وجهت وجهي ذا غرب من الله بدار أحمد. ووعد من يكفر. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. ونعوذ بالله من كل شر وسوء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسول الله نبيا ورسولا عليه أفضل الصلاة وخير السلام. kon mbokki jullit yi gannaaw sant na suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu julli ci yonentam bu tedd bi li nga xam ne mooy buntu njub di buntu texe di buntu diine di buntu bëgg yàlla di buntu xam yàlla. ni dellu si leen daawoon def rek mooy fàttalente. jullit foor fu mu toll di fàttaliku di fàttali boppam di rëccu di takkuwaat ngir jëm ci li koy jëriñ ëllëg. baax na ne dee di fàttalente itam fu ñu daje ndax jataay seen jataay bokk ci jataay yi nga xam ne du doon jataayu perte ëllëg borom du ko rëccu mukk. ndax jullit fu mu toll dafa war di fóot di duy. da ngay fóot bala ngaa duy. fóot jeex fóot xola ci jiitu moo ci gën a war moo ci ëpp njëriñ itam. xol bu fóotu ba set suñu borom daf koy duy ak leeru texe leeru bëgg yàlla leeru xam yàlla. wax nañ ko daanaka fu nu waxtaane rek dund bu mel ne dundu baahima moo yées ci jullit. dundu baahima mooy lan? yi ngay aajowoo ci sa mbiri àdduna rek ngay ittewoo. soo xiifee sa xel du dem ci lu dul lekk, soo maree naan, soo gëmmantoo nelaw, soo feebaree faju. mala yi itam noonu lañ koy defee rek dañoo wute bind rek waaye ñoom it loolu mooy seen ittee. ku ko def nag bu ëllëgee ñoom ñu gën la demin ndax ñoom suñu borom toggu leen jëf santu leen dara digalu leen terewu leen loolu jig na leen. doomu aadama nag loolu jigu ko. doomu aadama di ko jig mooy ni ma ko waxee rek fu mu toll di fàttaliku ëllëg. am nag itte gannaaw bu ngëm dëgëree kon li gën a njëkk a war doomu aadama mooy wéral ngëmam. ngëm dañuy wax ne garab la dañ koy suuxat fu mu toll. ngëm doomu gëléem la bu tuuti dañ koy dundal di ko toppatoo ba mu rëy. kon ngëm ku bàyyi sa ngëm wàcc ko rek topp sa àdduna day gën a tuuti di gën a tuuti ba du la tee jaar ci jaarwaay yu bon ya. gannaaw am nga dara ci ngëm nag doo fa sax fokk nga génn safaan ba dem àjjana. waaye nag lu sa ngëm gën a néewee doole rek lay gën a tëlee fet musiba ak dàq safar. faral na muy waxtaane ne ngëm dana àgg ci xolu doomu aadama safara wa ci àllaaxira daf koy ragal. day ragal jëmm ji ndax ngëm gi ci xolam ndax suñu borom dafa am kattan ba dara ñemewu ko, dara mënu koo résister. ki gëm dëgg-dëgg ba ngëmam àgg ci yenn ci daraja yi buy jéggi siraat safara wi day tiit naan ko yow borom gëm gu rëy gi sa leeri xar kanam yi mu ngi fay sama safara wi gaawal nga jàll. am ci borom ngëm yi ñoo xam ne bu leen safara gisee tiit ba fay ni ko Cheikh Abou Yazid Bistami wax. fàttalante bi muy wax rek dañuy fàttali lu ci nekk waxtaan nañ ko ay yoon ndax mawdu bu fekkee ne daanaka benn rek lay doon ci jamono bu nekk te mooy tazkira dañuy wax di ko waxaat ngir di ko beesal rek ci xol yi. tey jii nag waxtaan wi ni mu daan toll du ko toll ndax jamono ji moo xat mayuñu ko. kon dañuy mos la tuuti rek
war nañ fi jóg am yeneen jotaay fàttali nag wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin jullit xolam mooy ras maalam maanaam mooy capitalam te fàttali ak fàttaliku rek mooy raxas xol moo koy feesal ni ma ko waxee woon léegi te loolu itte am itte lool moo ci gànnaayu nit ki fàttali nag di fardu kifaaya mooy lan farata joo xam ne teguwul ci loosu benn nit rek waaye ci loosu mbooleem jullit ñi la tegu bu amee ñu jóg jëf ko mu wàcc ñëpp bu kenn jógul def ko nag mu war jullit ñëpp buñ ko deful bu ko kenn deful ñu jullit ñëpp am bàkkaar kon fàttalente suñu boroom moo ko santaane dafa ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun li yatafaqqahu fi ddiini wa liyunziru qawmahum idhaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruun kuréel jullit bu ci nekk na am ñu ca jógee dem jàngi diine buñ jàngee diine ba xam ko seen warugar matagul nañu ñëw xamle ko suñ jàngee te jàngale wuñ ko waare wuñu leeraluñu xuppe wuñu wàcc nañu warugar woo xam ne ëllëg daañu leen ko laaj jëm nit bu fekkee ne yaakaare nañ ko xam dara ci diine buñ ko laajee bu waxul la mu xam am na bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami lislaam yi bu yomal xiyaamee ñu dañ lay laxaale laa bi safara wal jiba bi li jaarin min annaar bi li jaarin min annaar kon loolu lu ma tawatul ko la inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum allaa'inuun suñu borom dafa tëkk foofu ñi nëbb xam-xam ñi nga xam ne ñu ngi nëbb li nga xam ne man suñu borom naan yàlla wàcce naa ko ci njub ak ci leeru xam le lislaam ak ci jub gannaaw bi ma ko wàccee ba leeral ko ci téere bi ci sababu sama yonent bi ma yónni ñooñu day suñu borom daf leen di rëbbeekat yépp di leen rëbb loolu moo waral aaya yooyu ak xadis boobu bu ñu woowee ci lu jëm ci xamle li diine duñu am sañ-sañu bañ a ñëw fekk amuñu ngànt loolu it moo waral waruñoo nëbb dara ci lu ñu xam dañ ko war a wax jullit ñi bu leen ko waxee nag sunu warugar mat na nu wàcc buñ ko jëfee muy jëriñ leen buñ ko jëfee wulut loolu nag du ne man dong maa war a wax wala dama féete kaw kenn wala dama gën a xam kenn wala dama gën a mën kenn wala dama gën a sawar kenn sama wàllu bopp rek laa wax warugar la nag bu suñu borom tege ñi ci nekk ñëpp ñu ngi ci ku ci nekk yaa ngay fa nga féete yaa ngay def la nga mën ak la la war texe ëllëg nag mi nga ay ci xol bu set bu fees ak ngëm yàlla li ma waxe woon ne ni ñuy yare diine ba mu rëy rek ba àgg ci fi ma ko tuddee woon léegi lépp luy safaanam nag mooy kiiraay mooy lan mooy lu dox diggante nit ki ak leeru yàlla ngëmam day mel ne sondeel boobu ngelaw li di upp muy gën a néew doole ba mujj dootu leeral mën naa dem ba fay la qadarallah wala sama borom bi tabaraka wa taala wàcc alquran wàcc ay tegtal alquran di kéemaan gu mel ne jant bi ak suuf si ak weer wi xam ne suñu borom dong lay aw meloom wàcce ko muy lu mën a waare dinu xamalit nanuy waaroo ci lépp lu mu bind alquran dinu ko jàngal di wax ak borom xel yi di wax ak borom xol yi borom xel yi daf leen di woo ci settantal toog ci sa béréb fàttaliku li nga tooñ fàttaliku li wéy ci sa dund nga xam ne perte nga ko fàttaliku li ci sa kanam nga xam ne danga war a farlu jëriñu ci ndax xamuloo kañ lay yem lu ñuy waxtaane kon nag suñu borom jàlla jalaaluhu wa azza kamaalu dafa indi téere bu nuy jubal wàcce ay nit yu nuy jubal ñu di yonent yi teg ci ñi ñëw ci seen gannaaw di ñu xamal li yonent yi indi woon al ulama warasatul anbiya binde doomu aadama noo xam ne daanaka nu mu bëgg a mel rek mën na ne mel ndax dafa tàggat yaramu doomu aadama nooyal ko tàggat xolam nooyal ko
ba nga xam ne lépp loo jëm te mënuloo ko charte ya moo des boo ko jaaree na nga ko war a jaaree rek da nga ko mën waxuma la xol mi gën a nooy yaram waaye yaram ci boppam nu ko nit ki bëgg a def rek gis nanu ñi nga xam ne dañuy tàggat seen yaram ci wet gu nekk di ci def ay kéemaan yoo xam ne da ngay dem ba defee ne ak njabar la ci xeetu tàggatin gu nekk xol nag moo raw yaram ndax yaram am na yax te yax mënuloo koo lem mënuloo koo taxañ xol nag nangu na lu nekk mu ngi aju ci ni ko nit ki tàggate waaye nag yiy dox diggante xol ak leeru yàlla ñëpp di njabootu seytaane yii di gànnaayam ñoo jafeel sunu liggéey ñoo bëgg a dox sunu diggante ak njub di ñoom seen bopp ñu di ay kiiraay di sàkkit ay kiiraay li ma wax ne doomu aadama bi nu mu bëgg a mel feek noo am a ngi dem ak a dikk ni mu bëgg a mel rek bu fanam guddee mën na koo mel waaye mi ngi aju ci itte ju mat ji ak not gi ngay noté sa bànneex kàttanu wóolute gi nga am ngay dem waxtu wu nekk fooy jëriñoo di tànn ñi ngay àndal ñi nga xam ne dañ lay jëriñ di toog jataay yoo xam ne boo fay jóg doo fa wàññi ko waaye da nga fay jëriñoo di fàttaliku di toog di fàttaliku suñu borom ñaax nañu ci ba tey yonent bi yee nañu ci ba tey alquran inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna li qawmin yazkuruna li qawmin yaqiluna yooyu yëpp borom xel yi lay waxal wane ne indi naa lu doy sëkk ci kaw suuf ngir ngeen mel na ma bëgg ngeen mel ko ni nga xam ne moo leen di jëriñ ëllëg doomu adama li muy njëkk a xeexal balay àgg ci xeex ak seytaane mooy bànnee xam aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka sa bakkan mooy noon bi gën a màgg ci sa ay noon lim ci gën a màgge gën cee naqaree xeexal mooy lim lay buux di la si jëme yépp lu neex la sa bànneex lay doon du la digal mukk lu naqari te di la jëriñ doomu aadama bi bakkanam ci la tàyyal nekk ci la bëgg nelaw nekk ci la bëgg ñam nekk ci la bëgg taar nekk ci la bëgg alal nekk ci la kañaan nekk ci la yéene lu ñàkk yéene lu rafet nekk ci la fexe yu bon nekk lu bon lépp ci xol la nekk nit kee koy yaatal mu dugg sanc bu fa yàggee sax dootu na neex a dindi inna makarim alfata bi xasabi makarihi nafsi wa qadri nasabi teraangay doomu aadama ëllëg mu ngi aju ci naqari bakkanam fii ci àdduna ak ay coonoom yu mu teg boppam ngir texe ëllëg wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu suñu borom ne nu jëf leen yàlla akub yonentam de daañu jëf li ngeen jëf daañu ko gis te daañu leen fay ëllëg doomu aadama bi xam ne nag yuhasabul mar'u ala al-qitmiri ma al-fatili wa ala an-naqiri daañu xisaab nit ki dana taxaw ëllëg ci kanamu yàlla xaq yàlla njëkk a génn xaqi waajur xaqi doomu aadama yépp jullit ñi ak ñu dul jullit daañu xisaab nit ki ci qitmir ak fatil qitmir naqir ca doomu aadama jamono jamu toll woon bi loolu di wàcc buñ